ngeen ci seen vidéo bu bees jàng anglais ci olof ak français bu nekkee ku bees nga fi bul fàtte abonné wul. comme ni ma koy waxee rek ni jàngalewu ma damay partager alors tey lañuy partager rek mooy ay expression yoo xam ne dalay jàppale pour sa jàng anglais gën a gaaw. nan la ñuy waxee ci anglais ndax mën ngaa firi lu baat bi di tekki ci anglais c'est can you explain the meaning of this word? Can you explain the meaning of this word? En français, pouvez-vous expliquer la signification de ce mot? nan la ñuy waxee ci anglais na nga def ci anglais c'est how are you? En français, comment ça va? nan la ñuy waxee ci anglais maa ngi fi rek ci anglais c'est I am fine. En français, je vais bien. nan la ñuy waxee ci anglais bég naa lool ci anglais c'est I am very happy. En français, je suis très content. bu nekkee jigéen, je suis très contente. nan la ñuy waxee ci anglais sonn naa lool ci anglais c'est I am very tired. I am very tired. En français, je suis très fatigué. nan la ñuy waxee ci anglais am naa nakar lool ci anglais c'est I am very sad. I am very sad. En français, je suis très triste. nan la ñuy waxee ci anglais dama jaaxle lool ci anglais c'est I am very worried. I am very worried. En français, je suis très inquiet. nan la ñuy waxee ci anglais sama yaram neexul ci anglais c'est I don't feel well. En français, je ne me sens pas bien. nan la ñuy waxee ci anglais dama am ay tolof-tolof yu bari ci anglais c'est I have many worries. Dama am ay tolof-tolof yu bari ci anglais c'est I have many worries. En français, j'ai beaucoup de soucis. nan la ñuy waxee ci anglais bul jaaxle ci anglais c'est don't worry. En français, ne vous inquiétez pas. di leen wax ne rek fii la ñuy yem ak yéen ci seen vidéo jàng anglais ci olof ak français di leen wax ne rek vidéo yi c'est chaque lundi, mercredi et vendredi. bu leen fàtte abonné wu leen ci chaîne bi pour mën a jot vidéo yi chaque lundi, mercredi et vendredi. di leen wax ci beneen vidéo jàng anglais ci olof ak français. Merci.